mbokk yi jërë ngeen jëf ci ànd bi ak noonu ñu njëkk yéen ci li gën a fees ci ëttu xibaar yi biir réew ak bitim réew bu ànd ak dogalu borom bi asalaamaaleykum. xibaar yi ñu door xibaar yi ak Enzo Fernandez bi nga xamante ne bii moom daal dina yëkkati woon ay kàddu ci jamono yële jëmee ko ci français yi le loolu yi doonan wax ju rëy ju waa France gépp doon naqarlu ci maanaam kàddu yi nga xam yëkkati woon na ko jagleel leen ko loolu yi sax doon na mbir moo xamante ne bii bi mu ñëwee foofee ca Chelsea tey jii li mu jëkk a def mooy dem ci ñi nga xam ñoo di ay coéquipiers te doon ay français jéggulu leen te yàlla rek a tax ndax nee na loolee njuumte la mi ngi koy tuub tey jéggulu dootul am waaye nag ba muy amit nee na loolee doonu woon loo xamante ne bii racisme la ci daal di jublu woon waaye daal li mu ci mën a teg mooy nettali xuloo lay daal di andi loolu moo daal di tax mu ne na yem foofee képp daal tey jéggulu yëkkati na sax ay kàddu moom mi nga xam moo di Enzo Fernandez nee na daal wàllum racisme lu muy bañ la te it doxul ci wàllum racisme tax na sax mu ni dina daal di jagleel ñi nga xamante ne bi ñooy xeex lii di wàllum racisme ay koppar yu bëree bëri yoo xam fas na ko waaye yéene yëkkat tegal leen ko ci seen taabal ñoom dimbalee leen ko pour ñu xeex lii di racisme ci biir réew ma wala bokk ci li nga xamante ne bi moo di Europe ak loo ko daal di wër moom mi nga xam moo di Enzo Fernandez lii la daal di yebbi tey ji la ginnaaw bu mu ñëwee foofee nga xam moo di ca Chelsea waa Chelsea nag ñoom nee nañ amuñu dara loon koy toppee ginnaaw jéggalu na jéggal nañ ko amatuñ ci lenn loolu xam ne ko daal di toppee ñii di FIFA nag moom ñoo ci daal di des ginnaaw bi nga xamante ne bii loolee xew na foofu ci Argentine la ak FIFA waaye ñoom waa Chelsea nee na ki cet leen ca seen yoon nekkatu ca pare nañ ca ginnaaw bu ci nga xam moo di seen joueur jéggalu na ñi nga xam ne ay coéquipier foofee ca bi Chelsea ak la ko daal di wër ñu jóge ci Enzo Fernandez dal ci ki nga xam moo di Khadim Gadiaga nag kenn la ci ñii di ci Modou Lo mi nga xamante ni moom la ñuy wax di wax Balla Gaye nee na nag 300 millions francs CFA lay laaj moom mi nga xam ne moo di Khadim Gadiaga ci diggante Modou Lo ak ki nga xam moo di Balla Gaye bu ko defee mu daal di sëgg bëree loolu yi nag mbir la moo xam te tey ji la ko Khadim Gadiaga daal di yebbi ci li nga xam mooy taskatu xibaar yi lée kon Khadim Gadiaga wax na ay waxam jëmee ci diggante Modou Lo ak Balla Gaye pour ñu mën a daal di sëggaat bëree nakkante ay kurpañ foofee ca arène nationale kon nag lay tax mu daal di sotti mooy promoteur bu ko bëgg lii ngay daal di teg ci table ji pour Modou Lo mën a daal di parewaat pour bëre ak Balla Gaye amaana mu nekk 3-0 amaana mu nekk 2-1 loolu lépp daal soxaluñu la ñu soxal mooy nee na ñu fay ko lii pour mu mën a daal di mën a sëggaat bëre ci li nga xamante moo di arène boobu lee kii di Ama Baldé moom nag wax na naqaram jëmee ko ci CNG ginnaaw ba ko daggee ci li nga xam moo di ba mu dooree bëre ak léegi toll na ci 75 millions de francs CFA moom mi nga xam moo di Ama Baldé loolu yi nag daal di koy naqari jooy na ko xultu na ko ñaxtu na ko fu mu mën a nekk waaye daal mujjul saafarawu mu ni nag loolu yi mbir la ma xamante bi jaaduwul métti na lool nee na bi ci mujj mooy contre Gris Bordeaux bi ñuy bëri foofu ca arène nationale nee na tàgg nañ ko lu toll ci ay millions yu bari lu ko waral nag lu dara lu dul maanaam ab sondeel bu mu taal mu ni xanaa ku taal sondeel ñu dagg la millions yi toll noonu xanaa kon promoteur bi nga xam dafa taar ay pétard kon xanaa dañ ko daal di war a sanctionné génn ko ci li nga xam moo di arène bi mu ni ñii di CNG daal seeni mbir doon na loo xamante ne bii kenn mënu koo daal di xam fenn fu ñu ko daal di jëmee wala fu ñu ko daal di teg ndax ku daal di taalub sondeel ñu dagg la loolu ci ay millions kon promoteur bi nan la war a def loolu yi sax tax kii di Gris Bordeaux di président jii di lutteurs yi bëri yu mag yi nee na daal ñun ci boppam ñoo ko fa mën a jëlee ndax CNG lii muy def tegu ko fenn ndax moom mii Gris Bordeaux nee na dagg nañ ko daggati ko te leen ko dagg bu nu laajee fu ñu ko dugal nee na kenn xamul fu ñu ko daal di dugal loolu métti na ko lool métti na ñi nga xamante ne bii moo di Tapha Tine wax nañu dagg nañ ko yii di Balla Gaye moom it dagg nañ ko ci combat bi kon loolu ñuy dagg ana fu ñu ko jëmee moo leen naqari ñoom ñi nga xam ñoo di lutteurs yooyu